chefs ni mon jeu bonne toi man dans ma vie à chaque fois ça comportement ni ngi doré parfois man douma nekh limay ndaw leg yow nga sans ce comportement yo xamni yow yo ma la dama la bëgg go xamni à chaque fois yow doko jëfé doko woné ah dama yéré rek xamna jigen xamna à chaque fois da nga war di fay sa bop mais yeen ni ngay def yeen ba am ko xamni yeen ko xamni ñepp dañ koy wër ko xamni instant yi ni bu ne sarax ci ay nit ñepp koy xol ngeen di kaf ba sag neew ci ko tam problème dara ni ma wax leerna damaay de doon lool la mais legi feñ yag na ba nga waré feñ mo yag yo xam nga yow man sur relation man ak yow leneen lañuy wax je bëgg ñu ta dans ma vie te c'était le premier une chose Beva, tu as occupé là presque la totalité de mon cœur. Presque. Ça y est, madame. Presque. Sérieux. Après, tu comprends, boy. Mais yang là, nak. Cool. Oui, yang def mol boy. Mais ça, il y a une boy. Son gars, il y a une boy. Il y a une boy. Mais dama yitt ma ci sa boy ben laser ni ni ngay ko yamal fo dal la estu ya ram ba tawé et tabé na dama bi firi ko di xappé ni sa mo yow ni ko na mo ni ala sa sa be fa sa ci ya alhamdulillah e be fa ki kan ki sama bon la bon bon man ay bon di taxet man mak fouf yi def ni man ci jout fouf man ay bon bok dara door na ay ak gaaw ni cafe gi sino filal su wañu la leen fek dafa ren bagage ñu xam lepp deugal yu masse am ki kan la dem ki ni mako ragal yi kan la mo dem daf may top salam sama dara nop ma xana tam nop mako lo kassala yeen ko ragal ni Ok. Kami ingin mengendari yang dong.
Dina ko sama mama mu yokal ni salem ndax yow mako mën ko xé wax deug yalla baa ah barka Allah ka ta ci na baxul ma son nak la ma xala ko tole wax rek ko lore nga ma yoy gina ko def son na dia ta da no ta da no yow da do ba ni ah Bomo defé nit nga sangou dé deug la mo xol bu sét mo may do nit du bon duma ko ndaw ré du man may mas jayita xalé baagi ni eh doku kuma gum djebbu moska la ko tassé ñango ay bon nak yu gën xam ñaan ni ma né bari ba ay dama ko drogué drogué du essay ki ba xam nga ni ki 7 jours la ñam na tad fi da na te gënal dafa mëna xati la te gisé sama sukur yow sukuma fi ba xam nga ni mo kay dumay ñew dem ah bu yewo fi yow na yew fi dama ray ni mo reti wa yow zero ko rek isay ni ki xamna ni mu dem rek wa da ngay dem bayma ni yow ma sey lu naro wala du sa mo ko ma yow 77 bi wala 76 da 70 no dama ñu rek la 70 bi rek du amna heure rek mo naro wa dama ci kanam meme ah jeral ci wa ci kanam yo ay tay fu ko mo bari ko gi xam to ngir xaa sama yaram ñew jakkalu telew taxo sama xel lembe sama yurbe be be be